نفسي وديني سماني والبلاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما حمدا لرب العالمين laay tàmbalee ci man Lamin saa way wile te jéema jiin sang ba Cheikh Mbacké imam hamdan li rabbil alamin ma tàmbalee ci man Lamin saa way wile te jéema jiin sang ba Cheikh Mbacké imam yayoona kañ yayoona way ngir cam la moom su teel a xëy toolum ngërëm te teel a bay sasam wa Cheikh Mbacké imam toolum ngërëm la maam jëggóor yàlla ga Cheikh Abdul Xafuur doon na ca maam ya lan ko jóor mu bay ko Cheikh Mbacké imam xëyal na Cheikh Abdul Xafuur gontal na Cheikh Abdul Xafuur guddil na Cheikh Abdul Xafuur moom kii di Cheikh Mbacké imam xëyal na Cheikh Abdul Xafuur gontal na Cheikh Abdul Xafuur guddil na Cheikh Abdul Xafuur moom kii di Cheikh Mbacké imam Cheikh Abdou góor yàlla la piir go am ngërëm ca yàlla buur te moo ko yor xalal ko mboor mu aw ca Cheikh Mbacké imam Cheikh Abdou daawu fon jaboot góor ak jigéen la boole boot teewul mu jël bagaani mboot sottil ko Cheikh Mbacké imam Cheikh Mbacké Cheikh Abdou ko yar ba muy lu ndaw ta moo ko yar xamal ko jom xamal ko ngor jàmbaar la Cheikh Mbacké imam Cheikh Mbacké daa jaayoon jotam jënde yi ngërëm bëggul dërëm ba muy lu ndaw la làq ndam ca maam ja moo ko def imam waxtu wa maas ga yittewoo laneen la daal di yittewoo am ngërëmam bam xëy ko jébbal ko mboot ya muy imam Cheikh Abdou moo ko tarbiya Cheikh Abdou moo ko tarxiya defal ko barke tasfiya xolam ba Cheikh Mbacké imam caari mboor yéen seede leeno Cheikh Abdou maam dikkal na leen ay yooni yoon joxoñ na leeno sëtam bi Cheikh Mbacké imam caari mbawar yéen seede leeno Cheikh Abdou maam dikkal na leen ay yooni yoon joxoñ na leeno sëtam bi Cheikh Mbacké imam fu masa jëm ñooy àndandoo fu masa toog ñooy dendandoo xam naa ni daal du mappandoo sang la Cheikh Mbacké imam mboolem ku baax nangul na ko cërëm bi baay ba moom xam na ko loola waral mu wóolu ko jiital ko Cheikh Mbacké imam Cheikh Mbacké maam jaa ko defar jébbal ko ndaw ji muy defar góor ak jigéen ña ngay sikar tey déglu Cheikh Mbacké imam Ndakaaru Cees jàll Bandar defal na leen lu raw fajar ci xeeti leer bu leen di dar kañ naa ko Cheikh Mbacké imam Europe bi tam Cheikh dem na fa sant fa maamam am na fa ab wàccuwaay France ba fa
Itaali Cheikh Mbacke imam Europe itam Cheikh dem na fa sant ba maamam am na fa ab wàccuwaay France ba fa Itaali Cheikh Mbacke imam ndaw la lu yor bagaasi maga ko yor gi doomi mag woyof gi nag bum tax nga jug di songu Cheikh Mbacke imam mat na imam di sët ci maam Abdul Xafuur baayu imam Cheikh Moustapha am na imam te moo di Cheikh Mbacke imam mat na imam di sët ci maam Abdul Xafuur baayu imam Cheikh Moustapha am na imam te moo di Cheikh Mbacke imam mat na imam di sët ci maam Abdul Xafuur baayu imam Cheikh Moustapha am na imam te moo di Cheikh Mbacke imam di gër mi nag ci wàllu baay di gër mi tam ci wàllu yaay bàjjan yi ak ña di nijaay ñéppay ñu baax di ay imam sët la ci Cheikh Adama Gueye mooy maam jakat ci wàllu ndey sang la piir jar na di way naa ko Cheikh Mbacke imam ma wax la Cheikh Adama Gueye ca way wa Cheikh Moussa ka way Cheikh Ibra bam jugee di xëy di gëstu mbër mu mat madam mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di coŋoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy kooka di maami Cheikh imam mu wan ko Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di coŋoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy kooka di maami Cheikh imam mu wan ko Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di coŋoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy kooka di maami Cheikh imam aw askanam ñëppa di ngor ca maam ya ba tey ñëppa di gor loola waral mu laq ngor dono la Cheikh Mbacke imam ba maam ja Cheikh Abdul Xafuur wuy ji boromam bay Xafuur daa jajjuwaat ndax dal di buur xëyal li baay ba kay humaam baay faalu nag dal di jawal di déglu baay ba luy ndigal mu def ko xaar la neen ndigal royteef la Cheikh Mbacke imam doxiinu baay faal lay doxee pësteefu loolum am joxe doxul doxiinu ay pexe naw naa ko Cheikh Mbacke imam lu baay ba bëgg dig bëggam lu bañitam di ak mbañam defu ko baay mooy ab sëriñam te lii ma wax leer na imam ngërëm ci kaw ngërëm la am nuurun ala nuurin la am taxul mu bàkku am na ndam te ndamuwul Cheikh imam yal na ko yàlla mi di buur fegal ko ndok sàmmal ko yoor ci barke Cheikh Abdul Xafoor ak barke Moustapha imam yal na ko yàlla mi di buur fegal ko ndok sàmmal ko yoon ci barke Cheikh Abdul Xafoor ak barke Moustapha imam mayam ci way wi fii te tëj julli ci sun yonnen bi tëj mboolem ña di yonnen ka faj sun raggi xol xayril anam mayam ci way wi fii te tëj julli ci sun yonnen bi tëj mboolem ña di yonnen ka faj sun raggi xol xayril anam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke Borom Tuubaa